ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info mi nga xam ni moo di Cheikh Bara Ndiaye kenn dootu ko naataamle ci mim réew rawat na fi nga xam ne moo di Walfadjri tax na sax mën nañ ne lenn ci télé yu uute yi commencé nañ jëkk invité ngir kat ab jàngatam bu am solo ci mim réew waaye taxawaayam pastefam ci réew bi rawat na gis-gis bi nga xam ni dina ko amee ci réew mi la ak ci leen li nga xam ni jàngat politique la moom Cheikh Bara daal di àddu jëmee ci li nga xam ni moo di jàppam ci mim réew du Sénégal ginnaaw bi nga xamee lenn ci suñ takk deri teg nañ ko loxo waaye loolee tamit mu nekk mbir bi nga xam ni moom daal dina xamle woon bu baax a baax mu nekk li nga xam ne lu mu gëmoon la daal ci waxtaanoon kii di Coro Maxu Mandela néewoon ko bu baax a baax man Cheikh Bara du ma dugg benn yoon lii di prison daanaka nag dinañ ma jàpp waaye du ma dugg benn yoon di prison du Rebeuss du fenn fi Cap Manuel du fenn ci loolee sax moom mi nga xam ni moo di moom journaliste bi la di yooyu turu Coro Maxu Mandela daal di firnde li lu mel daal nekk Cheikh Bara lii waxoon na ko lu jiitu ne ko dinañ ma jàpp waaye tamit du ma dugg benn yoon kaso te loolee mën nañ ne mën na di am ndax kat ku ne Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi ñu ko jàppee gis nañu fi nga xam ne moo di pavillon spécial ak fi nga xam moo di principal foofu la daan baagante ndax kat santé moo ko mayul yéen ginnaaw bi mu defee grève de la faim mbir yi nekk na li nga xam ni daal dina ko moom Cheikh Bara ku daal di taxawu la ci wàllum gis-gis ak ci wàllum chronique waaye tamit daal dina leeral du lenn du ab ngorom dignitéem ba sasam moo ko may ci mu daal dem kaso su ko neexoon benn yoon mën nañ ne di dugg lu ni mel ndax kat gis nañu ñëpp a ngi doon dugg te dugg mooy li war ci moom tax na sax mu xamle bu baax a baax moom Cheikh Bara daal dina xamle jamono guñ toll nii gis nañu saa su ne boobu ñëpp buñ duggoon te duggul ab gàcce la ca moom ba tax na moo tax mu tàbbi ci loxoy force de défense et de sécurité yi la waaye tamit moo tax lii am di am ci moom ba léegi